سالكا سبل المعالي مخلصا ترجو من الرحمن رفعة منزلي شمر وكن للعلم دوما. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. mbokk yi ñu seetaan di ñu topp fii ci seen Star TV ñu ngi leen di gërëm di ñaan yàlla suñu borom subhanahu wa taala mu may ñu tal ak wér ak dégg gu baax liñ ci dégg te muy doon dëgg yàlla na ko yàlla saxal ci xol yi yàlla dëpp la ñu jëf yu baax ci suñ ko fàttale ko ñu ngi taxawoon keroog ci di wax ne cheikh bi mu ñuy leeralal ne doomi aadama ju nekk yàlla nga ko booleeg xafada yoo xam ne yaktubuun ñuy mokkal la muy def di ko bind. waxoon nañ ne loola bind googu ak topp googu ak gëm gi mu koy gëm lim koy jëriñ mooy ci lum neem lu ne mu bàyyi xelam ne am na ñuy bind la muy def am na ñu koy topp am na ñu koy sirwaye di ko xool bu baax a baax a baax a baax lu muy def ñu ngi koy bàyyi xel. wala yasqutu shay'un min dalika an ilmi rabbihim loola nag nga xam ne ñu ngi koy def di ko bind ak a mokkal loola moom seen liggéey la waaye itam war ngaa gëm ne loola seen borom dara làqu ko ca de dara réerut ko ca itam waaw amul dara lu ko ca réer amul dara lu ca làqu fa moom waaye nag ñii moo leen sant jox leen liggéey bi ñu di ko liggéey kenn ku ne ñaar topp la di bind di mokkal la ngay jëf ak la ngay yëngatu loola taxul nag dara réer ko moom ci li nga xam ne yow jaam bi moom lay def dara réeru ci sa borom subhanahu wa taala loolu tam lu ñu war a bàyyi xel la bon jaam bi war naa bàyyi xelam bu baax ci lépp loo xam ne lu muy jëf la lépp loo xam ne lu mu yëngatu la ngir ñii nga xam ne ñoo ko topp ci waxtu wu nekk. nee na wa anna xayra alquruni alqarnu alladi ra'aw rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam wa amanu bihi. nga gëm ne nit ñi gën ci nit ñi maas gi gën ci maas yi ci biir lislaam mooy ña nga xam ne ñoom ñoo jamono hante ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gëm ko itam ña jamono hante ak moom gis ko xam ko gëm ko ñooñu ñoo gën ci maas yi diine yépp ñooy nit ñi gën ci diine ñooy xayrul qurun waaw maas yi nit ñi bu leen defee ay maas ga ca gën waxu ga ca ëpp nit de ga ca gën la wax waaw mooy maas gi nga xam ne ñoo jamono hante ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba pare gëm ko kenn melut ni ñoom muy saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla tagg leen ci alquranul karim ci seeni jikko ci seeni melokaan ci seen gëm yàlla gu rafet ci seen gëm yàlla goo xam ne yàlla leen ko jagleel sax waaw ba wax ne ñii ñëw seen gannaaw buñ gëmee gëm gu mel ni yéen kon de ñoom jone njub fa in amanu bi misli ma amantum bihi faqad ihtadaw waaw ñoom day buñ gëmee comme yéen saxaaba yi nga xam ne yéen jamono hante ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jamono gëm ko doon saxaabaam ñii ñëw seen gannaaw buñ gëmee gëm gu mel ni seen bos bon de ñooñu jub nañ waaw yàlla gannaaw bu mu leen taggee ci yii mu wane nag ne sax moom yàlla daf leen gërëm ñoom itam gërëm nañ yàlla radiyallahu anhum wa radu anhu waaw yàlla gërëm na leen ñoom it gërëm nañ yàlla ci lislaam daal maas gi gën ci lislaam mooy maas yi saxaaba yi nga xam ne ñoo jamono xantoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gëm ko loolu war nga koo gëm itam war nga koo dëgëral thumma alladina yalunahum gannaaw saxaaba yooyu la ñi gën ci xeet wi mooy ña gis saxaaba yi te moom la ñu ooyee taabi'uuna at-taabi'uuna mooy ñi nga xam ne ñoom gisuñ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye gis nañ saxaaba yi gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tam gis saxaaba yooyu la gëm yàlla saxaaba yi di leen nettali lañ jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam taabi'uuna yooyu la
buñ toflalantee nit ñi bu saxaaba yi paasee gën a baax ña ca topp mooy taabi'uuna yi nga xam ne ñoo gis saxaaba yi summa alladina yalunahum topp ñi nga xam ne ñoom gisuñ saxaaba yi waaye gis nañ taabi'uuna yi nga xam ne ñoo gis saxaaba yi moom la ñu ooyee taabi'u at-taabi'in ñi topp ci saxaaba yi nga xool foraay saxaaba yi ridwanullahi alayhim ñoo gën ci xeet wi yëpp ña gën ci xeet wi seen gannaaw mooy ñi leen gis ñi topp ci ñoom ña gën ci xeet wi gannaaw ñi topp ci ñoom mooy ñi topp ci ñooñu allahu akbar ñooñu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci hadis bu wér boo xam ne mu ngi ci saxiixayn ak yeneen téere hadis yu wér hadis bu sax la wér la ne maas gi gën ci nit ñi mooy ñi maaseeg moom topp ca ñeneen am na riwaaya yu am ci ñaar am na riwaaya yu topp moom la cheikh bi jël am ñeneen mooy saxaaba yi taabi'uuna yi ak taabi'uuna yi boo ko fa dooree nag wax dëgg yàlla daanaka xeet gu ñëwati wala maas gu ñëwati rek da nga gis ne maas ga leen jiitu ñoo leen tane ci gëm yàlla waaw maas gu paase rek maas geneen ngay ñëw nga jiitu ñoo leen raw ci gëm yàlla waaye lii nag loo war a gëm la ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax ci hadis comme ni ma la wax ni cheikh bi boole ko ci yi nga war a fas gëm ko ne ñi gën ci nit ñi mooy saxaaba yi ña ca topp mooy taabi'uuna yi ña ca topp mooy taabi'uuna yi loolu loo war a fas la war koo gëm yëg ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam itam wax na ko ci hadis cheikh bi wane li nga bokk na ci nga war a gëm itam ne wa afdalu saxaabati saxaaba yi ñoom ñëpp boo leen boolantee ñoo gën ku dul ñoom ñoom ñëpp tam boo leen boolantee ka ca gën wala ña ca gën ci saxaaba yi mooy alxulafaa urrachidun almahdiyun mooy xalifa yi nga xam ne ñu jub lañ ñu gindeeku lañ xalifa yu jub yu gindeeku yooyu le ñooy ñi nga xam ne boo dajalee saxaaba yi gën ci nit ñi ñëpp wala gën ci jullit ñi ñëpp ñoom itam ñoo gën ci saxaaba yooyu le xulafaa yooyu mooy Aboubacar summa Umar topp Umar Aboubacar mooy ku njëkk summa Umar nga toftal ca Umar summa Ousmane ñu toppal ca Ousmane summa Aliyun ñu toppal ca Ali radiyallahu anhum ajmain yal na leen yàlla gërëm ñoom ñëpp wala yàlla gërëm na leen ñoom ñëpp bon war nañu bàyyi xel bu baax ci suñ diggante ak saxaaba yi ñu xam fas-fasi ahlu sunna ci saxaaba yi mooy lan ngir ñu mun a jox saxaaba yi seen gëdd ngir ñu mun a dëggal waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bañ ko wàcc moo wax ne maas gi gën a baax ci jullit ñi mooy ñi maaseeg man te mooy saxaabaam yi ñooña ña ca gën mooy xulafaa ur rachidun al mahdiyun xalifa yi nga xam ne ñu jub lañ ñu gindi lañ ñooña ku njëkk ka mooy Aboubacar moo ca gën a baax Umar moo ca topp moo ca gën a baax Ousmane moo ca topp moo ca gën a baax Ali ibnu Abi Talib moo ca bokk moo ca gën a baax nim la ko limalee nii itam nga bàyyi ko xel bu baax lii mooy fas-fasi ahli sunna wal jamaa boo
duggee ci seen téere yi lay jàngalee saxaaba yi ni ngi leen war a fonkee niñ toftalooxee ci gën a foorante ci gën a baaxante nii lañ ko tëralee itam weneen tëralin wu wuuteeg wii nag loola du tëralini ahlu sunna wal jamaa nga yëgee ko noonu itam ahlu sunna wal jamaa nii mooy seen tëralin woo xam ne nekku ne dañ toog rek fàkk seenu yoon ne nii la mu jeex déedéet waaye dañ ko teg ci ay gendandeku teg ko ci ay dalil teg ko ci ay yax ba yegg si fii bon boo gëmee ne saxaaba yi ñoo gën ci jullit ñi ñëpp gëmal ne Aboubacar moo gën ci saxaaba yëpp teg ca Omar ne moo gën ci saxaaba yëpp gannaaw Aboubacar teg ca ne Ousmane moo gën ci saxaaba yëpp gannaaw Aboubacar ak Omar teg ne Ali moo gën ci saxaaba yëpp gannaaw Aboubacar ak Omar ak Ousmane nii lañ koy tëralee comme cheikh bi daf lay jox yooni ahlu sunna wal jamaa ñu leeralal la ko nga ngoy ci jàpp ci rek liñ lay dënk mooy leneen loo gis lu tëralin wii nga yëg ne loola lu tëralini ahlu sunna wal jamaa nga bàyyi sa xel rek waaw bàyyi sa xel rek ndax mbir mi mbirum bàkkaar la ak tiyaabo waaw mbir mi mbirum am tiyaabo la ak mbirum bàkkaar bu boobaa nag gëw ma ne xel dana nangu mukk nit di góorgóorlu pour am bàkkaar fooguma ko comme da ngay góorgóorlu ngir am tiyaaba nag ci yoon wi nga xam ne mooy yoon ahlu sunna wal jamaa jaar ci royee ko ci taabi'uuna yi royee ko ci saxaaba yi royee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëlal yoon woowu bu boobaa bu ëllëgee dana la dimbale bu baax a baax a baax bu dee looy lay wa dana yomb bu dee looy firi la firi ga dana yomb bu dee laaj la booy tontu incha allah tontu ba dana yomb lool waaw bañ a xuus nag ci yeneen yëf ci mbir mi diine jii daal ñu ne nii la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tëralee ci ngëneel yi waaw ñi fi ëpp ngëneel mooy saxaaba yi gannaaw ga ña ca topp mooy taabi'uuna yi gannaaw ga ña ca topp mooy ñi topp ci taabi'uuna yi dellu ca saxaaba yi nag ka ca gën mooy Aboubacar ka ca topp mooy Umar ka ca topp mooy Ousmane ka ca topp mooy Ali maa ngi koy dellatu ngir nga mokkal ko rek nii yëg ne nii mooy yooni ahlu sunna wal jamaa nga mokkale ko noonu wax la itam ne tëral gii ñu ko tëralee nii dañ ko wéer ci ay gendandeku ay dalil yu wér ba egsi fii bu boobaa nag leneen loo gis la nga fay jëriñoo rek mooy nga yëg ne loola moom du yooni ahlu sunna wal jamaa mu des nag boo buggee topp yooni ahlu sunna wal jamaa te moo gën te loolu lañ lay xiir itam yal nañu yàlla def ñu bokk ci ñi ngoy ci yooni ahlu sunnati wal jamaa ñii nga xam ne nag ñooy sahabatu rasul sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne ñoo gën ci nit ñi ñëpp mu ne bokk na ci liñ war a fas ne wa an laa yudkara ahadun min sahabati rasuli sallallahu alayhi wa sallam illa bi ahsani dikrin bokk na ci liñ war a def buñ leen di tudd radiallahu anhu muy sahabatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Aboubacar radiallahu anhu wala Ali radiallahu anhu wala Ousmane radiallahu anhu wala Umar radiallahu anhu wala Ibnu Mas'udin radiallahu anhu wala Ibnu Abbasin radiallahu anhu wala Abu Hurayrata radiallahu anhu koo ciy tudd ku ne nga tudd ko tudd lu rafet nga wax ci moom lu rafet waaw koo ciy tudd ku ne ci moom wax ca lu rafet de waaw loolu mooy fas-fasi ahlu sunna wal jamaa ci sahaaba yonent bi yëpp sallallahu alayhi wa sallam ñoom ñëpp kuñ ci tudd kum mun a doon moo xam ñi taqoo woon ak moom guddeeg bëccëg la wala ñi taqoo ak moom tuuti wala ñi taqoo ak moom tuuti ndéem saxaabi la gëm na yonent bi gis na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gëm ko kooku saxaabi la ndéem saxaabi la boo koy tuddal ca moom lu rafet lii mooy yooni ahlu sunna wal jamaa waaw bul ŋàññi kenn bul tuutil kenn
bul wax ci kenn loo xamut itam wax nag dafa nooy dafa neex itam ci ñenn ñi waaw bu wax ubbeekoo ngay wax rek waaye cheikh bi lim lay sant te loolu moo lay dimbali ne kuñ ci tudd wala koo ci tudd yow tudd ko tudd lu rafet waaw waxal ci moom lu rafet bul wax ci moom lu ñaaw mukk ibnu umar kenn la ci saxaaba yooyu le am na kum amal ñàkk déggoo ci masala moo xam ne fa ca waaji jaar du jaarin wu rafet dëgguut itam amul dëgg ca waaja fam jaar muy masala bu siiw boo xam ne ñi jàng xam nañ ko mu aju ci mbirum qadar dogali yàlla bañ ko indilee xibaar ba ña ko jox xibaar ba mu wax leen ne boo leen eggee waxal diw ne maa ngi koy wax ne ña nga xam ne ñoo ko jiitu gën koo baax ba nga xam ne bu amoon àdduna ak li ci biiram joxe ko ngir yàlla loola lum rëy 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 soo ko màndaxaak saxaaba yi feesul am tenq feesu tenq wala feesut sax genn wàlli tenq allahu akbar dayo saxaaba ya mu ne ko bu kooka bu amoon lépp joxe ko ngir yàlla yàlla nangu ko lam cay amee feesut mel ni tenq ca la saxaaba yi am wala sax genn wàlli tenq waaw maa ngi koy wax ne nag mu ëttandeku te wax ja muy wax mu bako ñëw di wax li nga xam ne moom la ahlu sunna wal jamaa loolu la saxaaba yi di wax mu ñëw wax loolu le xadis bu siiw la xëy na bu fekkee egg nañ ca ci wax danañ ko gën a leeral waaye li ma la bëgg wax mooy saxaaba yi képp koo xam ne saxaaba yi la boo ko tuddee wax ca lu rafet Aboubacar taggal Umar taggal Ousmane taggal Ali taggal Ibni Mas'ud taggal Ibni Abbas taggal Abu Hurayra taggal kuñ la wax ci saxaaba yi rek taggal bul wax ci benn saxaaba lu dul lu rafet wal imsaaku amma shajara baynahum cheikh bi ne bokk na ci li ñu war a def itam mbir yi nga xam ne moo dox seen diggante ñoom saxaaba yi neen nañ ca jàpp nañ ca maandu ndax mbir dox na seen diggante naam mbir dox na seen diggante waaw mbir dox na seen diggante ndax mbir daf daan dox seen diggante sax fekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi fi wax nañ ne laylatul qadr yàlla wax na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam woon ko mu génn ci këram te këram mu ngi sës ci jàkka ji génn ci kër gi ñëw ci jàkka ji pour wax si ko fekk ñaar ñoo xam ne ñu ngay yëkkati wante baat ñu ngay xuloo ci saxaaba yi ci liñ utee kii ne maa ni maa wax nangam kii ne maa wax nangam loola ci kattani yàlla tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fàtte laylatul qadr noonu la ko yàlla namee waaye ñun xissa bi liñ ci soxla mooy ni am na lu daan dox seen diggante saxaaba yi ñoom i neen naam am na lu dox seen diggante ñoom i neen boo demee ci suratul xujuraat fa muy doore yaa ayyuha alladina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti nabi da nga fa fekk ne xëccoo ci wax amoon na ca jàkka ja ba baax di jóg bon am na yu daan dox seen diggante naam nit noonu la fokk am luy dox seen diggante li borom xam-xam yi di gën a junj fii nag ci imsaaku amma shajara baynahum mooy gannaaw boo xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fàddu na laxiqa bi rafiqi al a'la sallallahu alayhi wa sallam yonent bi dem na uy ji oote boroomam am na yu xew ndax dafa jékki-jékki rek ci kattan yàlla mu yóbbu ko lu bari mu junj ko waaye am yoo xam ne nag daf ko fi bàyyi noonu la ko yàlla nare noonu la ko yàlla nammee mu bàyyi ko fi
bokk na ca li nga xam ne bàyyi na ko mooy fal diw mooy seen kilifa suma gannaaw falut kenn nii ci leeral gi waaye junj na ko nag waaw mu junj ay junj yoo xam ne wax dëgg yàlla ca la saxaaba yi jaar def lañ def moo tax gannaawam rek Aboubacar daal di ñëw doon xalifa jullit ñi ñëpp ñoom ñëpp ñu nangul ko du ci wenn waxtu waaye nangul nañ ko ñëpp loola ci téere yi nga xam ne ñoo ittewoo digg bii di fa bind boo ca jàngee di nga fa fekk lu gën a sori waaye li ma bëgg jublu fii rek mooy wan la ni am na lu xew seen diggante loola nag nga jàpp ca bul wax ne diwa tooñ wala diwa tooñ ci misaal bi ñuy joxe fii rek mooy doon xalifa am na ci nit ñi ñu gëm ne waa ansaar ñoo war a doon xalifa bi ñoo fi war a uutu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir ay tegtal waaw bañ niiwee doole nekk makka nekk makka ñoo ko gëm di dem di aji ñenn ci ñoom di ko gëm di dem di aji ñenn ci ñoom di ko gëm ba wax ko ne na yónni ku ñëw jàngal leen diine kooka ñëw ci biir Medina nekk fa ak ñoom di leen jàngal diine waaw ba bindkat yi wax ne ba muy ñëw jógee makka fekkut benn néeg boo xam ne amut diine l'islam ci amut waaw ñëpp doonuñu l'islam de waaye néeg bu ne nag am na ko fa doon jullitang fa ñu amee ko Medina yaatal ko seeni kër yàlla ne ko mu dem fa ñu yaatal ko seeni suuf yaatal ko seeni kër jox ko seen baat jox ko seen dogu ànd ak moom di ko dimbale di ko taxaw dëgëral ko ba yàlla taxawal diine bi ñooña am nañu gëmoon nañ kon bu fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jóge ko ñoom ñoo war a toog amee mbir mi muhaajiruna yi wan leen ne ñu it yàgg nañ ci mbir mi dëgg la ñu nga woon makka amuñ doole waaye ñoo ko jàppale makka di ko aar di ko sàmm kem suñ talaay kattan ànd ak moom itam ñëw fii Medina fii bokk ak moom ci deret dëkkoog moom bon junitam mbir mi ñoo ko war a amee xam nga bon juyoo ñëw na waaye juyoo googu rek réglé nañ ko ñooñu yónnent bi sallallahu alayhi wa sallam moo leen yar duñ def dara lu jaarut yoon waaw duñ def dara lu jaarut yoon ci taxawaay ñu dugal toog ñoomi neen waxante lañ wax di dëgg ñëpp nangu dëgg waaw ñëpp nangu dëgg mbir ma féetee boor ñu teg loxo ci kaw loxo Aboubacar jaayanteeg moom jëndanteeg moom mu doon xalifa bi am na ñu lii xa def loola ñëw jaayante seeg moom lu tax ngir ñoom itam leneen luñ foog ne gannaaw buñ bokkee doon ñoom ñëpp muhaajiruna jógee Makka ñëw fii Aboubacar ak ngëneelam yëpp ak li ko ci yónnent bi sallallahu alayhi wasallam junj lim ko jiital ci yu bëri junj yëpp ne wane ne Aboubacar mii gannaawam moo fi ne mu junj loolu yëpp ñooñu gëm nañ ne ñoom ñoo bokk ak yónnent bi sallallahu alayhi wasallam ci deret bon kay bu fi yoree mbir mi diine ji amee ko fi jiite ko fi ba dem bu fi jógee ko ñi bokkal deret nag ñoo ko war a taxaw waaw waaye loolu yëpp mu doon ñaareeli xew-xew wax nañ ko wax dëgg ja ñoom ñu nangu dëgg ja waaw la lay xamal ne nangu lañ dëgg ja mooy ay jàmbaar lañ yoo xam ne ragaluñ kenn waaw duñ gis lu dul noonu mukk ñu noppi ca mukk danañ ko wax te duñ ca musa d'accord lu doonu noona duñ ca musa d'accord waaw ku xam Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox na ko drapeau ne am na drapeau boo xam ne nag ëllëg danaa ko joxe ñu war a dem Xaybar ki ma koy jox ku bëgg yàlla laa koy jox ku yàlla bëgg laa koy jox ku bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laa koy jox ku yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg laa koy jox daraja Omar wax nañ ci nettali ne wax na ne musuta mébét pour doon
njiiti lenn waaye bés booba nag mébét na pour doon ko waaw ñaan na pour bu ëllëgee moom mu doon ki yonent bi sallallahu alayhi wasallam di jox drapeau bi Aboubacar a nga fa Omar a nga fa Ousmane a nga fa Ibnu Mas'ud a nga fa Ubay ibn Ka'b a nga fa Abu Hurayrata mu ngi fa Khalid ibn al-Walid a nga fa ñëpp a nga fa waaw ñi gëm yàlla ñëpp ñoo ngi fa ci jamono jooju Ali ñëwut mu laajte ko ana Ali ñu ne ko Ali dafa am lu muy jàmbat ci ay bëtam mu oolu ko ñu lëng ko indi radiyallahu anhu ommat ko bi indi ko ci kanam yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu def fa kawteef ñaan tafli ci bët yi ba dina xëfeet wér kak waaw ñenn ne talikat saxoon nañ ne bët ya musatu koo métti ba mu dee bët yi méttitu ko sallallahu alayhi wasallam waaw mu doon kawteefam mu ñaan ca tafli ca bët ya wér mu jëkkati raaya ga jox Ali waaw ku xam Xaybar nañ ko ubbi xam ne lu tàng la woon yonent baa nga fa woon ànd ak Ali mu jiite mbooloo jàmbaar jooju ragalu dara ci yoon yàlla musu taragal waaw ba mbir ya safee tàng jëpp ca Uhud wala ci Xandaq Amr ibnul Wadd ñëw ku ne xam ne Amr ibnul Wadd ku jàmbaare ku am doole mag la mook Abu Talib bàyyi Ali ay xar lañ woon ay maas lañ woon waaw Aliou rek ko ñemee sóoru Aliou sóoru ko ba mu ñëwee ba Xandax mu laajte ku koy sóoru Aliou ko sóoru mu ne ko demal yow xale nga suma doom nga mu ne ko mukk man rek nga fi am jàmbaar jooju radiyallahu anhu du ragal dara waaw kooku du ragal tus moo tax ba yi xew yëpp ba mu xewee ñoom ñëpp ñu toog waxtaanee ko Ali nga fa Ousmane a nga fa Aboubacar a nga fa Omar a nga fa yeneen saxaba yi ñu ngi fa Abdurahman ibn Awf Saad ibn Abi Waqas ñëpp nekk fa ñu d'accord Aboubacar mooy xalifa jullit ñi ñoom ñëpp ñu jox ko loxo d'accord ca Ali wa nga fa weddiwu ko génnut géew feddiwut géew delluwut Makka sosut yëfi boppam waaw bon loolu lu ñu war a xam la su ko defee nag ak yeneen yoo xam ne xew na fi Aboubacar yàggut at ak nangam wala ñaari at mu gaañu Omar ibnul Xataab toog fa fukki at gaañu wala ñu rey ko soo bëggee waxee ko noonu Ousmane ibn Affan toog fa moom itam fukki at ak ñaar wala fukk ak ñett gaañu wala ñu rey ko Aliou toog waaw loolu ci fanweeri at ak juróom ci gàddaay gi la boo ci génnee fukki at mu des ñaar fukki at ak juróom gannaaw bu yonent bi sallallahu alayhi wasallam sangoo suuf Aliou doon xalifa jullit ñi fitna ja nga xam ne moo dox wala moo commencé ci jamono Omar ibn al-Khattab ba Abu Lu'lu a jam ko xànjar ca jam-jam booba la gaañu booba fekk na am na lu bon luy dox ci seen diggante loola màgg di màgg ba Ousmane ñëw fukki at ak nangam muy màgg bañ fekk Ousmane ca néegam rendi ko mbooloo ko rendi Omar kenn ko jam waaye kenn du coup d'état mukk kenn du ñëw di rey jullit benn njiiti jullit ñëpp kenn rek rey ko déedéet booba mbooloo ci gannaaw waaye dañ nëbb mbooloo ma feeñ ñu ñëw songu Ousmane gannaaw fukki at ak nangam ba rendi ko ci biir néegam mbooloo moo ma ñëw la ñoo continuer ba xaajoo ci gannaaw Ali di xeex saxaaba yi seen bopp diggante Ali ak Muawiya loolu la cheikh bi di gën a junj fii yi nga xam ne xew na xëy na dañ ko dooree ci beneen programme waxtu waa ngi ñu junj waxtu wi jeex na yi nga xam ne moo dox seen diggante la cheikh bi di la wax yow mi nga xam ne yaa ngi bokk ci ahlu sunna wal jamaa ne nga noppi ca dee ca wax lu baax bul wax diwa tooñ bul wax ne diw lañ tooñ diwa ko tooñ diw tooñkat la wala diwa tooñ diwa am dëgg diw amul dëgg bu ca loola bu ci sa yoon ne
moo tax borom Nuuni al-Qaxtaani ne faqatiluhum minhum wa qaatiluhum lahum. naam ki nga xam ne moo rey ak kañ rey yëpp ñoom ñëpp benn catégorie gi lañ mooy saxaaba yonent bi lañ sallallahu alayhi wa sallam. ñu ngi ñaan yàlla suñu borom subhanahu wa taala mu defal ñu jàmm aar ñu sàmm ñu bàyyiloo ñu xel ci lépp li nga xam ne mooy yooni ahlu sunnati wal jamaa. wa sallallahu ala nabina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin. يا سالكا سبل المعالي مخلصا ترجو من الرحمن رفعة منزلي شمر وكن للعلم دوما.